bokk ñi sétane jërëlën jëf ci andi bakku ak kolité bi ñu fassiyene ñew geen ci xibaar yi diko doorek li ci gëna a jitub jeugene djou mouritani mohamedou bilal daldi rek jité bis nakatay waxtanu ko kurel bi nga xamni ñu denku ñu defarat walum jang mi nonu sax lañu joxe digël ngir ñu dox li nga xamne moy jotaayu ko waxtan nga xamne fasiyene ñu ko amal ngir gëna ñongal walu ko jang mi kër gi nga xamni ñu wax somelek ñom siwol ñu bis nakatay né dañu fasiyene rek kon duggal la ko arab ci facture yi nga xamanteni nak mom ñu joxe ci lu aju ci sen walup liggey dinañu ñew ci walup wergeram toll way mbass mi nak keur jeewu bi di xamle ne ñi nga xamantene nak ñom la sen wergeram jeegi dayo ñu lott ñi nak teud ci lalu hopital yi danaka dal dinañu delu ginaaw bu baaxa baax ci jamono bi mbokk yi jeer lañ def niñ ko jinjé won ci bop ko xibaar yi dañ koy doxé ak ndaje mi nga xamanteni nak mom la jitu bu jeewu ci Mauritani Mohamedoul Bilal jité bis nakatay mudi nak korelup jeewru ñi nga xamanteni nak ñom lañu denk wala ñom lañu sass ñu top li nga xamni mo aju ci walu jang mi waye itam ñongal ko nonu sax dal dina joxé nak ay ndigal ngir ñu taxaw ci défarat walu jang mi waye itam fexé ba daldi motali mbolam manki nga xamanteni nak nemé ko nañ ko ci jamono li ñu wessu nonu il bilal nak daldi xamlé itam né nañu tek ap pexé mo xamanteni nak pexé la muy gindi pexé mo xamanteni nak dina taxam ñu mëna xam mbolam liggéey bi nga xamanteni nak war nañ ko amal ci walup njang mi wala mo xam doxalinu njang mi ul bilal nak ci ndaje mi nga xamanteni nak kon sekkanako ak ñi nga xamne ñoo ngank ko walup njang mi xamle na nenañu fexé rek ba jëfé li nga xamne moy diglé yi nga xamne jitu bu reew bu Mauritani Mohamed Cheikhoul Ghazouani diglé won nako né dina ko taxawal ci bir njang mi moy li nga xamne mo jëm ci doxalinu njang mi ak li nga xamne mom lañu bëgg taxawal muy école républicaine nonu nak fasiyene ci dougal sen loxo ngir rek kon yene bobole mana taxaw lolou nak xamle na ne dinañ ko chamber ci jota yi nga xamne dinañ ko ubbi nak ci semaine bi ñu deugmal bu ko defé nak dinañu mana rek taxaw ci joxe ay xalaat ak xilaat yo xamanteni nak dina tax ñu mana taxawal li nga xamne moy école républicaine bobole ci lu jëm ci walu mbassu coronavirus bi nak keur jëwru ñu denk walu peur giram ñom xamle nañu nak ne lu tollu ci danaka fuk ak ñaari doomu adama jamono ji ñi ngi leen di fajj nak ci l'hôpital yi ndax nak seen wër giram dafa jéggi dayo lool buñu sukkandiko ci bataxal bi nga xamanteni nak siwol nañ ko mu jëm ci ñi nga xamne dañoo lottu nak teud ci l'hôpital yi danaka xamle na ne ñi ngi leen di fajj itam ci kon l'hôpital yi nga xamne mom lañu wax l'hôpital Cheikh Mohamed Ben Zayed yi nga xamne ñom lañu samp ci mbedd yi nonu itam xamle na ne jamono ji itam ñi ngi def sen kemt lay katan ba rek mbass mi ñu tek ci sen tank waye gis nañu nak ñi nga xamne ñoo and ak mbass mi itam di dem ak mom danaka buñu leen mengalé ak wèr wi ñu wessu danaka gis nañ ni amna tan bu baakha baax delu na ginaaw nonu itam leral na ne ñi nga xamanteni jamono ji ñoo and ak mbass mi itam bañ lan xeyma tolu nañ ci ñenti témir ak juroom ben fukki doomu adama ñu taxaw itam ci lu aju ci somelek ñom siwol nañu ñomit bis naka tay yene bi nga xamne am nañ ko ngir rek duggal la coupe arab ci facture yi nga xamanteni nak mom lañuy joxe lolou nak ñukay xarandi ne ci wèr wi lañ ko fasiyene dor ci nga xamanteni nak xam la nañ ko li nak di am ginnaw ap campagne bo xamanteni nak ñi nga xamne ñoy dolel la coupe arab ci rew mi kon siwolo nañ ko ci jamono ñu wessu ba bindoon sax bataxal kër gi di somelek ngir ñu duggal arab rek ci li nga xamne mo jëm ci walu facture yi ngir askan wi mëna xam lu mu wundu ci lu aju ci walu politique parti bi nga xamne ñuy wax islah ñom nak amalo nañu ñomit ap bus bo xamanteni nak dañ ko jaglé lon manam chambar li nga xamanteni mo jëm ci sen walu bureau bi ñu amalon ko nak fi ci tout waxtane kay bu kawé bi nek fi ci capital bu Nouakchott ñu gën ko xamé ci palais des congrès mu doon nak ay wu jëk ci li nga xamné mo aju ci walup ndaje yi ñi amal nonu sax ñu daldi ko dakantalé kon ñi yëngu ci parti bi
ñom ñoy parti bi niñ ko léralé nak ñu gis ni itam patch bu jëk bi ci ndaj mi nga xamne amal nañ ko ñu ñi ko duppé itam jëm ci yalla ji di Tahir ul Ahmed mom lañu ko duppé nonu sax waxtané nañu itam lu bëré ci nga xamné mo aju ci doxalenu parti bi ak ñi nga xamné ñoko ngank ci kon li aju ci buntu bu jëk bi ci patch bu jëk bi ci nga xamné moy doxalenu parti bi xamlé nañu né nak ñi ngi ubbi seen buntu ci kanamu mbolam ñi nga xamné bëgg nañu bokku ci parti bi way itam na doon way itam dinañ leena duggal ci sen ciobare bop lolu itam ki nga xam mo jitu parti Mohamed Oul Mohamed Salem Oul Talib na xamle ci ay kaddom né nak li nga xamné moy parti bi danaka biñu doré batay nak ñi ngi ke xëc kon ay yëngu kat ci lu aju ci walu politique jamono ji gis nañ ñu né ñi ngi waxtaan dinañu daldi gëna xotal waxtaan bi nak ngir ñu gëna léral li nga xamné moy gis gisuk parti bi ñu dem batay ci leneen ci xibaar ñew ci jëwru ji nga xamné ñu denk walu bitim réew bu Mauritanie mom daldi na itam amal ap doxantu bo xamantene nak def nako danaka ci fi nga xamantene nak moy rew bu Italie dajje fa nak akay natangom fofule nonu sax jeewruñ ji bu mu deme ci fi nga xamne moy capitale bu Italie Roma daldi na fa amal ap jotay bo xamne sekk nako ak kilifa yañu fa fek rawati na ci li nga xamne mo jëm ci walu tukki bu jaarul yoon bi nga xamne danaka fi lañuy faral di jaar fi ci réew bu Mauritanie ngir wutali tugal ak jafé-jafé yi nga xamné mom lañuy faral di jankontel ñom tukki kat yi waxtané na ak ñom itam ak li aju ci walu Karagé ak yokuté Tundub Sahel nonu itam mom jeewriñ ji Ismaël Oul Cheikh Ahmed ci ndaje bi nga xamanteni itam manam sékko nako ak ki nga xamanteni moy natangom bu Italie di Luigi De Maio waxtane nañu itam ci lepp lo xamné dafa jëm ci dimbalante yi soxal digënté ñaari réew yi benen jeewruñ ki nak di jeewruñ gi nga xamne ñuy denk walup xey mi mom ak walup liggéey Camara Sall Mohamed yi tamamal na wala téwé wona sax ap ndaje bi nga xamantene nak mom la mo lekkale réew bu Mauritanie ak réew yi nga xamantene nak ñoo dendok Méditerranée occidentale mom ñom jeewruñ yi nga xamantene nak ñom lañ fa denk walup liggéey ñom ñu gën leen xamé nak ci groupe 5+5 ñu daldi amal ndaje mi nak ci fi nga xamé moy réew bu Espagne liko doré ci juroom ñaarelu fan ci wéru octobre bi ñu wéssu nonu itam mu di ab ndaje mo xamné do nañ fa waxtané itam li aju ci walu mbassu coronavirus ak li nga xamné waral nako ak jeexital li nga xamanté nak def nako ci dunduk askanu réew yowilé rawaté na ci lu aju ci sen walu kom kom ak ci sen walu tiada nonu itam jëruñ gi daldi na xamlé léral na fa mbolam jéggu yi nga xamanté na xew bu Mauritanie def nako ngir xex mbassu coronavirus bi fexé nak ba tek ci tankam ak li nga xamanté nak nal nako jamono ji ngir xex ci jeexital yu mbass mi ci walu tagat yaram nak équipe nationale bu muhabitoun jamono ji ne ci ay waccay ngir dalal match bo xamne warna dox ci digantem ak rew bu Tunisie amudi nak match bo xamanteni nak moy match retour lay doon day dugg nak ci qualification bi nga xamne mu ñuy xëccoo ngir dem ci coupe du monde atum ñaar juñu ak ñaar fuk ak ñaar mu ñu wara amal ci Qatar nak ëlëk nak ci diber gi le réew bu Mauritanie wara daral nak Senik Natango yu Tunisie ñom ñi nga xamanteni nak ñoo bokku groupe mudi ñentelu groupe bi nga xamanteni nak mo ëmb Tunisie Zambie Guinée Bissau ak réew bu Mauritanie buñu fatali ko nak Mourabitou nak demb ci match bi nga xamne mom lo doon football modi match aller ak Senik Natango yu Tunisie dañu ko ñak rek ñaari bal yu raxul dara la len Tunisie daldi door tay nak ñuy xarandi match bi nga xamne jamono ji moy match pe delu ci bi ñom ñoko wara dalal nak fi ci réew mi jamono ji ñu gis ne nak danaka réew bu Mauritanie ñom wa Mourabitou daldi nañu rek jamono ji bokku ci ñu mujjé ci li nga xamné moy jongante yoy la ci siège ki nga xamanté nak moy député bu IFP mom Kadiata Malick Diallo demb nak lañ fa dalalon kon xew pa fateliko ki nga xamné moy jëm ci yalla ji di Mustafa Oul Badruddin demb nak mo donon fateliko bu jëk
mom Moustapha Al Badrouddine nak don ak kilifa gu ñu ragne won lool fi ci réew bu Mauritanie waye sax itam ci géewuk politique bi wala ci langue politique bi mom nak bokkono ci ñi nga xamanteni don nañu jamarlo ak nguur yi nga xamne jaar nañu fi mom nak demba lañu ko don fateliku ci fi nga xamanteni nak moy kon siège bu député parlementaire bi di Kadjata Malick Diallo ci walup xibaar bi tim rew ci Mali fofu nak kon soldat yi nga xamni ñu wax Barakhan bu rew bu France ñom xam leen ñu ne fat nañu kenn nak ci kilifa yi nga xamne ñoo doon jité mbotaay yup kon yi nga xamne ñoy faral di amalay ñawte fofu le ci penkuk Mali ki nak kon doon ap kilifa bo xamne bokku na ci ñi nga xamne ñoo daan sul ay ndëgg sërëx fofu le ci dig bi dox digënté réew bu Mali ak Burkina Faso nak demb mom lañ ko faat mu doon wuyo ci turuk Omaro Modi mom nak xamlé nañu né bokk na ci kilifa yi gëna mak yi nga xamné ñoo daan lekkalé digënté kon kurel yi nga xamanté nak ñoy amal manam ay ñawté fofu lé ñu gis na nak kon wa Barakhan xamle nañu nak ne ñing ko faat ci lekkelo bo xamne mom lañu def ak soldat yu Mali ak soldat yu Amerique jamono ji buñu fateliko nak ki nga xamne kon moy kilifa gi ñu faat xamle nañu ne bokk na ci kilifa yi gëna mak yi jité mbota yi nga xamanté nak ñoy faral di fipp fofu la ci réew bu Mali bokk na ci Ansar al-Islam ak mbota yi nga xamne ñoo ne ci digënté bërepp bi ñuy wax Gossi ak Gao mbokk yi non setan ni leen doon ci xibaar ñu fatale leen li gënal fa ci bop xibaar a jitu jowreen ci Mauritanie Mohamed Oul Bilal dal dina kon jité ndaje ak jowr yi nga xam kurel yu ko jowr yi nga xam ni dañ ko ñuy da ñu yeslat walu jang mi nak tay nak la dal di jox itam am digal ko ñu amal ay jotaay waxtane ni def ba taxawal ak école républicaine ci réew mi kër bi ñu wax somelek ñom ci wala ñu né dañu fasiyé nak kon dugal lack of arab ci facture nga xam nak ñu ñuy joxe ni ko doré ci wér wi ak ñu dëgmal cœur jëw ji dé ko al wëg jam xam na ñu né mbassu programme ci ñu tan gi adam le gina waye ñi nga xamné ñoo wax nak tedd ci lolu hôpital yi da nak itam wañu ko ñu bu baaxa baax li nga xamné léral nañ ko mbokk ñu doon sétan def leen jëf yi leen doon ci xibaar ñu fatali leen né leen mëna gëna sétan xibaar yi ak yeneen ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu xëtu Facebook bi ngeen di faral di jànnoo ko moom ci écran bi ñaanal leen jam di ko sakku ci yeen di leen jox dig dajé ba ci leneen ci ay xibaar.